nga ñoo ngi ci biir ascenseur bi mais fi nga xam ni suite bi nga xam ni moom la sëñ Mountakha jëm ascenseur bi ci biir néeg ba la jëm moo tax léegi booy dem boo bësee du dem il faut que nga am clé nga door a appuyer mu dem léegi da ngay xool summi leen seen dàll ndaxte bu ñu egg ci néeg bi directement ci wetu lal bi lay ascenseur bi taxaw nga xam ne sëñ bi bu ñëwee bu duggee ci ascenseur bi rek ci lal bi lay egsee noonu lañ ko réserver. biir makkaanu Mbaye Gueye EMG di dalal bërëb bi ñu jagleel xalif général des Mourides dalwaay bu mucc ayib la njiital EMG beral Serigne Mountakha fii ci biir këram gi Farès ak Ngent nekk fii ci Thiès. bisimilah rahmaani rahiim gis nga ascenseur bi ak digganteem ak lal bi mais soo xësee ba egsi fii rek léegi ascenseur bi duutu marché soo toogee bu ma toogee damay bañ a toog ci lal bi day am nii léegi ascenseur bi bokkatut amatul image actuellement kenn mënatu ko utiliser donc boo ñëwee ci lal bi encore ni ñu ko wane ni lal bi c'est télécommandé noo bëgg mu mel ni rek ni lay mel. noo bëgg mu gàtt ni lay gàtte encore. ci njoolaay ci noo bëgg mu mel ni rek ni lay mel ci ni ñu ko tàndee ak kii sëriñ bi waaye nag fii itam moom mooy salle bi nga xam ni moom la ñu réservé pour sëriñ bi ak ay ganam. fii nag doo fi fekk kenn ndax c'est réservé pour sëriñ bi bu fi ñëwee fii la ñu koy moom lañ ko waajal pour su fi ñëwee moom. lépp lu sëriñ bi di teewoo mi ngi ci bërëb bi moo xam jàkka la wala li ni mel. ñëwal nga xool nag léegi tam boo ñëwee moom kenn mënu koo defal barab ca doo ci def jàkka ju nuroog moom boo génnee ci bunt bi. boo génnee ci bunt bi yaa ngi ñëw ci jàkk bunt bi fii lañ koy defalee ay xéewalem gis nga fii moom mooy kii bi jàkka jaa ngi nii fii la ñu prévoir ndax moom jàkk ni ma defoon ci kër Serigne Touba gi jàkka ja ma defoon ci kër Serigne Touba gi ak décoration boobu même chose la ñu defaat fii pour prévoir ko nga xam ne bu ñëwee fii mooy bërëb bi nga xam mooy jullikaayam. léegi bu génnee ci jàkka ji rek ci salle bi lay dugg fii ci kaw moom kenn du fi accès amul accès ndaxte ascenseur bi déjà c'est coupé voilà le temps que moom bësul lal bi du marché waat pour nga mën a egsi su fekkee jóge na fii itam am na fii itam jardin boo nga xam ni c'est réservé pour sëriñ bi. nga jardin bi pour sëriñ bi la. gis nga bu jógee ci jardin bi jàppukaay yi nii la mel. war naa leen barab boo nga xam ni ay nit ñëw nañ fi ba sonn mënuñu xam ci kaw lu fi nekk ay nit ñëw nañ fi ba tàyyi boo leen laajee fii dañ naan fii xamuñu lu fi nekk ndaxte ku yàlla dimbali ba sëñ bi man laa seet si yàlla dimbali la ba nga xam ni boo nekkee fenn sëñ bi fekk la fa li nga am ci teraanga xeeb nañ ko lool bu laay buñ mënoon defar ay miir yi ay or
def ko ay jamaa ndaxte nag Serigne Touba loo ko defal rek la ñu def ca barabu yonent bële su ma ko mënoon dinaa ko def fii di nga xam ni jàpp ni Sëñ Muntaxa dina ñëw rek dugg fi toog fi julli fi ci jàkka ji tëdd ci néeg bii nga xam moom laa ci prévoir nii loolu dong nag mbégte moomu awma bu ko ëpp ci àdduna ndaxte jàpp nañ ni ñun bépp teraanga boo xam ne yàlla jox nañu ko rek dañuy jàpp ni loxo sëriñ bi ci biir ba tax na moom nag mënuñu koo jox lu ko jëriñ ndax yàlla def na fi mu toll nii dara safatu ko du neex du lu muy sol du lu muy nàngam yàlla rek ko saf ñun nag ñu yaakaar ni daal xaaral fu ñu xalaat na fa dem nañ fa defar jàkka joo nga xam ni bu dikkee rek loolu lay jëkk a xool liggéeyu ko Serigne Touba ji réussite bi nit ñi wax yëpp man bi ma ci gis xam nga xam lan la timis ga ma julleeg moom ci jàkka ji mu teen xool ko xool bi sedd ci kër Serigne Touba loolu it laay xaar fii moo tax ma jël copier ko defaat la même chose. wallaay dama delloo Serigne bi lim moom wallahi maa la ko wax te sax da nga naan waxuma la lim moom waaye lim moom ci man sax mënuma ko delloo lépp ndax sama lépp moom la suma lépp moom la xam nga dañ ne la waajur yi te waajur yi lee suma léppi waajur yi baayam la ak maam man nag mu tombe man ak man sama lépp moom la yaakaar naa ni nag da préparer Serigne Touba place defar ko ba ñëpp naw ko ñëw nga xeeb ko kooku moom yëfam la delloo nañ Serigne bi li nga xam mooy am moomee la damay jàkk rek ni lu ma yaakaar ni su ma ko defee mu rafet wala mu sell wala mu niroog Sëñ Muntaxa rek ma jéem ko def ci bërëb bi ma koy xaare su fi ñëwee. Mbaye Gueye MG di ndongo lu farlu ci sëriñam di waajal ganub Cees gi mu war a dalal Sëriñ Muntaxa ci weer yi ñu jëm. للمنتقى وجهت